waa tey dañuy waxtaane mooy lu jëm ci tiim mooy tiim nan la ñuy tiimee ndax tiim tey ñu bari ñu ngi tiim waaye boo xoolee du noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale donc tiim lu yomb la jafewul léegi booy tiim nit mën na tiim ci mooy ci suuf si mathalan suuf wala boog xeer waa mooy xeer mën nañ ci tiim mën nañ tiim tamit ci li nga xamante ni mooy mën nga tiim par exemple ci benn mbir boo xamante ni dafa am poussière mooy poussière bi ndax poussière bi ci suuf la jóge donc poussière bi mën nga ci tiim waa nit mën na nekk même ci otoom waa amul lu muy jàppook yooyu mais mu xool ci kaw oto bi noonu mooy am na li nga xamante ni mooy poussière boobu noonu donc doy na pour tiim lu ci jiitu moom mooy yéene an niyya waa yéene li ci tegu moom mooy nga daal di tudd yàlla comme booy jàpp ndax tiim day remplacer jàpp ci koo xamante ni mooy condition wu tiim dafa nekk ci moom mooy nga ne bismillah bu dee xeer la nga laal sa loxo ci xeer bi bu dee ci suuf la nga def nii benn yoon rek doy na waa nga yëkkati bu dee nag dafa am lu la ciy gaañ ci lañu ko moo tax ñuy def ni di dindi pour dindi loo xamante ne da lay gaañ mais sinon da ngay teg sa loxo bismillah nga ne nii sa kanam après ak say loxo gis nga ba fii mooy ba ci takk jaroo fii nii voilà donc tiim soo ne bismillah nga teg sa loxo nga daal di yëkkati wala nga laal xeer bi après direct nga enchaîner sa kanam bi après direct nga enchaîner sa loxo waa ba fii ñaari yëpp donc lii moom mooy tiim ci gàttal donc boo ko defee mën nga julli luy yàq tiim moom mooy li nga xamante ni moom mooy yàq njàpp sauf koo xamante ni li taxoon mu tiim moom mooy que ni ñàkk am ndox kooku ndox bu ñëwee donc ndox mi day jëlaat li nga xam mooy place am donc nii la ñuy tiimee incha allah taala waaye bokk na ci erreur yi ñenn ñi bu ñuy tiim ne nii waa gis nga def ni après ñëw ba fii raxas ñenn ñi sax dañuy raxas seen tànk yi donc du noonu tiim moom yomb na mooy soo nee bismillah ginnaaw sa yéene nga daal di laal sa kanam laal après loxo yi frotter loxo yi waa ba fii nii donc lii moom mooy